يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قلي فتتجاني موهبة من ما دلعدناني الله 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 يا الله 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 يا الله. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. maa ngi leen di ndokkeel waaye di leen ndokkeel ci laaj bi. waa islam bu ndaw moom amul. waaw xam naa léeg-léeg nit dafay oote ne dafay war a leeral dara fekk àggut ci maqaama bi du maqaamam keneen la moo tax su waxee rek danga koy xam ne li muy wax dara jàbbi lay ut rek waaye yeggut ci maqaamam mën a leeral loolu. islam benn islam rek la. xam naa dafa xam lan mooy muslim ak islam. ok xam nga bu waxoon ne waa kër Cheikh Ibrahim ñoom ñooy muslim bu gën a mag maanaam aarifine yi ñoom ñooy jullit bi gën a mag muslim mooy jullit su boobaa ñu mën ko nangu waa xamul islam ak muslim lan mooy islam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim doon oote Màkka mooy islam loolu gannaawam beneen islam ñëwut xam naa dafa xamul lan mooy islam. Baay moo tax bi mu ko waxee gis nga indiwul benn dalil waxam rek la loolu nag mooy philosophie ci biir fayda bi mooy philosophie loo xam da nga koy wax te doo ko mën a am argument. Baay dafa wax ne fa ahmadu baabullahi wal qasdu naxwahu wa balax na tanzila ma zaada ma naqas. yonent bi mooy buntu yàlla jubluwaay bi dégg nga mooy wàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jotal ñu moo ñu jotal li nga xam ne moom la yàlla wàccee ci ñun muy sharia bi ma zaada ma naqas wàññiwut dolliwut. lan mooy islam mbokk yi ku ne xam na ne alquran wax na ne dina dalaayil islam dina fa yàlla mooy islam ki ko indi mooy yonent yàlla muhammad. yonentu boobu moo wax ne islam dañ ko tabax ci juróom bi ci njëkk mooy shahadataani iqaami salaat itaay zakat sawma ramadaan ak xajul bayt yi mooy lislaam. shahadataani ki ñu ko jàngal mooy yonent yàlla muhammad. julli it ki ko jàngale mooy yonent yàlla muhammad. woor it ki ko jàngale mooy yonent yàlla muhammad. asaka it ku ko jàngale mooy yonent yàlla muhammad. xaj it ku ko jàngale mooy yonent yàlla muhammad. yii nii amul benn bu ci Cheikh Tidiane jàngale at amul benn bu ci bàyyi jàngale at da ngay ñëw nga topp ca na ko yonentu jàngalee. kon lii mooy islaam moo ñu jàngal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu ñu takkee sëy nu ñuy fasee jabar nu ñuy ngéntee nu ñuy nàngam ba yi dagan ak yi araam ak yi ñu si bëgg yëpp moo ñu koy jàngal. kon lii mooy islaam. lii nag ñëwaat du ñëw mukk gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñëw ci lii ngay tënku loolu mooy islaam. moom la Baay wax ne hal li diinu xayru zikri wa sunnatu lati anil mustafa saar fa tilka dawaay. léegi nag wa ma naama xatta jaana diinu kaamilan yonent bi nelawut maanaam génnoon àddina lu dul mu indi ñu diina ju mat walillaahi hamdun maa ya'umu wa maa yaqus. yaa ngi sant ñaan la yàlla li nga xamee ne moom la matale ak lim jagle. kon su ko defee lii mooy islaam. kon dafa waroon a wax ne jullit dëgg waa kër Cheikh Ibrahim ñoo ci àgg mooy li yàlla santaane ci wax nga wax ko ni mu ko santaane ci jëf nga jëf ko ni mu ko santaane ci yéene nga yéene ko ni mu ko santaane. su waxoon loolu su boobaa wax ci dana mën a rafet waaye nit ki buy oote maqaam mu àggut toujours su waxee rek dafay jumloo boppam. kon nag dafa waroon wax rek ne muslim bu ndaw mooy mahjub nag mooy ku gëm yonent yàlla muhammad te tarbiwu moo xam gëm na tariqa wala gëmul tariqa kooku mooy mahjub. mooy saalikun lam yusab mooy koo xam ne soobu na te àggut moo xam dafa sóobu ci ibaadaat wala dafa sóobu jël askaaru tarbiya. aywa su ko defee kooku mooy muslim bu ndaw. muslim bu mag nag mooy aarif. noonu la amee mu'min bu ndaw ak mu'min bu mag mooy aarif. noonu la amee muhsin bu ndaw ak muhsin bu mag mooy aarif. ndax kuy jaamu yàlla mel ni ki gis yàlla te gisoo yàlla am nga ihsaan waaye boobu ihsaan bu ndaw la. ko su boobaa muhsin bu ndaw la aywa léegi su ko defee
bu dee aaya bi mu ënd yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi mu ne yéen waa kër Cheikh Tidiane foofu da ngay gis benn juum-juum buy am ci jaam bi mooy mu'min am na kër yenentu am na kër Cheikh Tidiane am na kër Cheikh Ibrahim ku gëm yenentu weddi Cheikh Tidiane kon mu'min nga ci kër yenentu am na ku gëm yenentu gëm Cheikh Tidiane kon kooku am na ñaari imaan am na ku gëm yenentu gëm Cheikh Tidiane gëm Baay muy ñetti gëm kon su boobaa ñetti imaan day taxaw kon pourquoi buñ ne amanu rek jaam bi ne waa kër Cheikh Tidiane kon foofu dana xamee ne jaam bi xamu imaanul islaam imaanu ihsaan imaanul imaan xàmmewu ko moo tax fu ñu ne amanu rek mu ne waa kër Cheikh Tidiane kooku tamit da ngay gis ne kon jaam bi des naa am tamis ci wàllu seyrom ci wàllu doxam ci yàlla des naa war a ràññee xàmmewu amanu yi nga xamee ne dégg nga ñoom ñëpp a ko bokk ak yi nga xamee ne dañ koo jégleel kenn walis ñeneen misaal tey yaa lu si naa amanu fii waa nubuwa dañ ci am cër mooy waa shariatu ak waa tariqatu ak waa xaqqa ndax da ngay dem ci lubu aaya bi pour nga xam ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla léegi lan mooy dëgg-dëgg ragal yàlla bàyyi na xaqiqatu taqwa adamu xutuuri siwallaahi bil xaatiri walaw laxsa dëgg-dëgg ragal yàlla mooy ñàkk a xaatir lu dul yàlla donte benn génneeku na bàyyi ne zalika xaalun lil aarifi wa maqaamu lil xutbi fardu jaami loolu nag xaal la ci aarif di maqaama ci xutbu fardu jaami kon su ko defee aarif moom xaal la ci moom toujours muy xaatir yàlla waaye xaatir yàlla toujours kooku maqaama la xutbu fardu jaami waaw léegi nag su ko defee xaatir bàyyi da ko firi ci jawaahir say alfikra ak ibra xaatir ma minallaahi ilayk mooy loo xam ne day bàyyi ko ci yàlla rot ci yow kon aji xaatir gi day am yàlla am waaye su fekkee jàmm bii wax moom soo ko laajoon su la waxoon ne yàllaa ngi nii dootu gisati boppam su la ne boppam dootu gisati yàlla bañ ne ko ba ne la yàlla mooy nit te moom nit la te mooy yàlla nga xam ne mënul ràññale yàlla ak nit nga xam ne benn lañ ci moom bu la waxee xaqaayiq yàlla xaqaayiq yonent xaqaayiq Cheikh xaqaayiq Cheikh Ibrahim ci jëmmam ji boo ko laajoon ana nga yow mënu laa wanati boppam ndax ay cëram la séddale yi mu jox yàlla yi mu jox yéen yi mu jox Cheikh yi mu jox Cheikh Ibrahim gisatul boppam kooku dégg nga mënta am xaq taqwa bi waa xadaraam it duñ mën a am xaq taqwa bi ndax ki ko war a am daf fi ne yàlla ne fi yàlla di ko tëbb ay waar yi duy bàyyeekoo ci yàlla maa minallaahi ilayka nga xam ne minallaahi ilayka minallaahi ilal abdi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp a am kooku moo mën a am xaq taqwa kon li mu wax ne waa xadara bi la na seet lan mooy xaq taqwa ba xam waa xadara mën nañ ci àgg ndax ñoom tàqal yàlla ak nit ki benn la ci ñoom te xaatir dégg nga dafay bàyyeekoo ci yàlla ñëw ci jaam bi fikra ma minka ilallah kon su ko defee loolu tamit mu bàyyi ci xel ñëpp bàyyi ci xel aywa li mu wax ne nag xadara bi am na bu yàgg waaw waaye ban xadara lan la parce que yàlla dogal na lépp ca alamul arwaax loolu ñëpp amuñ sikki sàkk waaye nag bu leen fàtte ne yéen tu waxoon ne sallallahu alayhi wasallam bés a ngi ñëw dañ laajte lii ku ko amal lii ku ko amal lii ku ko amal ba àgg ci dana am na ñoo xam dañ laajte yàlla ku amal yàlla waaw kay ndax suñ demee beneen nit mooy yàlla te nit ki mën a def feete anniversaire am anniversaire juddoom ne diw mooy sama yaay diw mooy sama baay te nit ay yàlla kon dañ laajte ana yàlla su boobaa ana kan moo amal yàlla su boobaa loolu yeneen waxoon ju ñu ne bés dana ñëw ñoo xam ne dañ dem ba weddi yàlla bay laaj ci ko amal yàlla kon su boobaa xadara boobu am na waaye xadara yàlla la wala xadara seytaane la ndax suñ demee bay laaj ci ko amal yàlla wala ñu ne yàlla nit la am ndey ak baay su boobaa jugee nañ ci gëm yàlla gi ñu nekkoon léegi ñu ngi delluwaat ci jaamu xaram kon xadara bi mën naa am waaye xadara lan la xadara ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قليل فتتجاني موهبة من أحمد العدنان الله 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 يا الله الله الله
الله الله